yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñu wax Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Muslim mu nekk xadis bu am solo lool waaye sax dama naan la da nga am chance bu fekkee ne déglu nga ko ci weeru Shaabaan bii balaa Ramadan ndax yonent bi daf ciy wax loo xamante ne daanaka ñëpp ko soxla ñëpp muy heure nangu ñaan te façon bi mu ko waxee daf lay won ne wax dëgg yàlla ñàkk kaa def même bu dee benn yoon ci sa dund sax perte la. Jaabir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne inna fi leyli saatan laa yuwaafiquha abdun muslimun yasalu allaha xayran illa aataahu iya. yonent bi mu ne ci guddi mooy bu jant bi soowee ba keroog muy fajar di jot mu ne am na fa benn waxtu boo xamante ni amul benn jullit buy taseeg moom di ñaan yàlla yiw lu dut ne yàlla daf la koy nangul maanaam conditionnel la heure boobu moom loo ci ñaan yàlla mu nangul la. wax ji bëri na ci ñii naan 4 heures du matin la ñii naan 1 heure avant fajar yow am nga soxla da nga am yitte ak loo mënti soxla nag am nga soxla yow mi may seetaan jafewul dundalal benn guddi rek benn guddi jant bi bu soowee bu timis jotee diggante boobu noonu ba fajar nga toog di jaamu yàlla nga toog di zikar di julli di jàng alquran di jaamu yàlla di nekk ci lu yàlla gërëm loo nga koy ñaan sa soxla boobu noonu force dana faju waaye li gën a neex mooy nga dundal guddi gi ba mu jeex ne yàlla man awma benn soxla bu tax ma dundal lii dama kaa def rek ngir cofeel bi ma am ci yow ak bëgg bi ma la bëgg ak jaam bi ma nekk sa jaam di la jaamu loolu moom beneen level la waaye nag am nga ci droit nga ñaan sa soxla nga dundal guddi ñaan sa soxla maa ngi lay ñaan bul ma fàtte yàlla may na la chance peut-être ba ngay seetaan vidéo bi fekk yaa ngi ci 15 jours yi des avant Ramadan donc prépare-toi nga ñaan ci yàlla yokk sa gëm yàlla nga ñaan ci yàlla yokk sa mbëggeel ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñaan ci yàlla mu duggal la ci Ramadan ci duggin bi gën a rafet génne la ci fekk yaa ngi set wecc waaye tamit nga ñaanal réew mi nga nekk nit ki fi ngay dund di fa suturloo di fa amee jàmm di fa am sécurité da nga war a ñaan naataange di fa nekk yal na yàlla def naataange ci réew mi ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi aussi yàlla leen yàlla may réussite bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay woo di la fàttali suñu bésu alquran bi nga xam ne ay xale lañ koy defar muy concours alquran bokkut ak conférence su daara yi concours la bu ñuy jël 25 daara ci Thiès defal leen concours ñi gagné ñu neexal leen incha allah am na benn prix mu 1,5 million incha allah boo xamante ne c'est pour les 4 finalistes yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm maa ngi la ciy woo ci sa teewaay waaye maa ngi la ciy woo aussi ci sa participation bul xeeb sa benn dërëm loo ci def rek dana am lu mu mën a yokk ci bés bi ku ci bëgg a participer mën nga def sa participation ci numéro bi incha allah jour bi le 16 mars lay nekk fii ci Thiès quartier Bourde yàlla na yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi inda allah di leen informer que ni Ndaanaan Faydu dañoo am benn institut bu ñu def en ligne tuddee ko Ndaanaan institut ci njiitalu Oustaz Aboul Abbas At-Tijani ak équipe bi mu àndal dañuy distribuer ay cours en ligne pour nit ki bëgg a mën lire alquran wala mokkal alquran wala lépp lu jëm ci xam-xamu diine képp koo xamante ne loolu intéressé na bëgg nga cee am plus d'info mën nga ñëw message ci numéro yii nii par WhatsApp numéro bi kenn mënu kaa jot lu dul par WhatsApp